la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké Boustan TV. di am mbégte ci àndaat ak yéen ci xilaaf ak amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu di amirul mu'minin di Ali ibn Abi Talib. Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaf ibnu Abdul Muttalib. Abu Talib moom mi ko jur moo way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn ñuy ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu daan ko dàkkente la Abu Turab. ndeyam di Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim. nan la meloon? Aliyun radiyallahu anhu dafa doonoon ko am njaram, dafa leel waaye nag ku bari kawar la. leel ji teewul mu bari kawar. mu doonoon nit ku digg doomu it waaye nag ci gàtt la gën a jëm. doon ko am biir, doon ko rëy ak sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi. sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin. Aliyun radiyallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonente bi seereeloon ni niti aljanna lañu. Aliyun mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo ca ba muy doog a ñëw Madina. Aliyun mooy gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo yoroon doomam ju jigéen muy sangub jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha. Aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islam, di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi te mooy yarekat yi. bokk ci jàmbaar yu siiw yi, bokk ci way dëddu àdduna yi, bokk ci way xutba yi, way discours kat yi ñu xam. di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaara leen ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu moo jëkk a jébbulu ci gone yi, mësula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ. bokk na ci nga ne li Aliyun radiyallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay ci loxoom la ko teg ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw. mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe mu defe ko noonu. Aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina nu ni ko nga wutuma fi. moo tax Buxaari yu ak Muslim net dinañu jële ci Saad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina toogloo ko fa ci gaswatu Tabuk. mu wax yonente bi ni ko yow yonente bi yàlla bi danga may wuutal fii ci jigéen ñi ak gone yi. nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa, ndax bëggoo wàcc waayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man. lu dul ne li ngeen di wuute mooy ab yonente amul sama gannaaw. ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey net li nañu jële ci Sahl ibnu Saad ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca yawma Xaybar ne raaya bii de danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la yàlla jaarale fatxo gi. mu doon ko bëgg yàlla akub yonenteem waaye yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko. ku sopp yàlla la ak yonente bi waaye
yàlla ku yonent tamit sopp nañu ko nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu waaye yonent bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib ñu ne ko moom de ay bëtamay metti mu woolu ko ba mu ñëw mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam Muslim ba tey net li na jële ci Sa'd ibn Abi Waqqas mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaa'aka min al-ilm fa qul ta'aalaw nad'u abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kaadhibiin aaya ba wutee ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraani jóge woon Najraan aaya bi wàcce di wax yonent bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkale jóge ci yàlla nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom ngeen woo seeni doom nu indi sunuy soxna ngeen seen sunuy jigéen ngeen indi seeni jigéen ak sunu jëmmi bopp ngeen indi seen jëmm ñu waat ci yàlla wàcc yal na yàlla wàccee rëbbum yàlla ci ku waxul dëgg dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Huseynu daal di wax ni allahumma haulaai ahli loolu di ak cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja te mooy weeru Tabaski ci atum fanweer ak juróom ci gàddaay gi Abu Hatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan ba ñu ñëwee ci Ali ngir bëgg a jaayanteeg moom Ali dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo loolu ci loxoy ahlu Badar waa ahlu Badar ci la nekk waa ahlu Badar daal ku ñu tànn ngir mu nekk fi xalifa rek kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na waaye kenn desul ci waa ahlu Badar te ñëwut ci Seydina Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi lépp muy bañ bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii lu tax nanguwuñ jaayante yow mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci waa Misra wax nañu dañoo ñëw waa Misra te ñooy ñi rewalte woon barey Sayyidna Usmaan radiyallahu anhu ñëw ni ko tàllal sa loxo ñu jaayante yow ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak reyam ngërëmul yàlla la nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg ak reyam mun la nekk mukk ngërëmul yàlla du ngërëmul yàlla dañ koo rey te du gëtan lañu ko reye du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko du lenn lu war a sax rey giñ ko rey di nekkul mukk di ngërëmul yàlla wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Umar tànnoon ñu bokk ñu doon ahlu shura bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi bokk ci al-ashara mubashara bil janna ñuy tànne fi sahaaba yi Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam wax nañu ni ñu jëkk jaayante am nag ñu wax ni bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante ndax bu ngeen jaayante wu di fi dara du ci taxaw wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañu bañ waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante Seydina Ali ci loxo ndi joram te loxo bi booba dafa semoon dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon da da cee fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dees yi am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayante te loxo bi mu jaayante xaw a sem
kooku dani wallahi inna hada al amra la yatimu daal ni lii de du jàll ki jëkk jaayante loxo bu manqué la wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def gaaf xawoon na ko gaaflu ba ni wallahi bëggewuma ko woon noonu waaye nag noonu Aliyun génn ca jàkka ja boobu mi ngi sukkandiku ci xala ne na aw yat wu lunk rabbala maan kaala woo kaalak xas yor ñaari dàllam ci ay loxoom mbooloo mépp nu daldi fàq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lamsaar yi ñi ñu wax ni